am na ba itam nag benn yóbbante boo xam ne it faw ma wax ko na ko waxit li wajhi llaahi taala al karim ak alquran lu foor la lu doy waar la. xam ngeen ni Sénégal de yàlla suturaal leen ci yu bari ndax ni ñuy jàng alquran daanaka néew na bis buñ ko bàyyee nag daañu mel ne yéen ñi dal yéen réew yi dana leen dal. am na nag yenn daara ju mag ci réew mi ñu di ko wax daaray Kokki 2 junni dongoog lu topp di fa nekk xam ngeen ni 2 junni nit dundal leen rek ci koo xam ne du fayu weer du la laaj dara ñu ci bari nag buñ faxte yóbbu seen doom dutuñ ci am soxla lu tiis la. ku ko def ku sàkk ndimbal yónnee ko taxaw nga alxuraan te alxuraan ku ko taxawu dana la taxaw ëllëg te alxuraan ku mu taxawu da nga sowe. alxuraan mooy li gën ci àdduna ndax melaw suñu borom la tabaraka wa taala du mbindeef. yéen murit gis ngeen ni Sëñ Tuubaa fonk woon alquran moo ko gën a loolu lépp dañ ko daan indil ay junni ki téeméer du ko laal ak loxoom ñu di ko teg fi mu toog ba mu wër ko du jógee day jóg rek li ci tege woon ci mbubam day wadd nit ñee koy for ci waaye kaamil alquran rek nga koy jox mu nanga ko 2 loxoom lay defar lalit ba mu jekk mu teg ci kaamil alquran yi tëdd ci suuf ndegam dana tëdd mooy li muy tëdd ka néew fekkoon na doomu aadama yi daanaka doomu soxna yi jàng alxuraan ñu defoon alxuraan doomu bàjjan bu ñu dee wax naan mu ngi dafa bari ñu naan mu ngi ne xus ne xusi bul mu sànn bu suñ mu yàlla baal sax nett liggéey wala ñu naa ji looy wala wi ne la wallayta ak yooyu yëpp moo ko dindi donc daara yi ni ñu daan bindee di mbind moo xam ne mi mbind mu fantaisiste mu doy waar la moo ko di nga xam ngeen mbindum njaareem mi mbind mu ñu tànn la ngir tëral alquran boole yi ñuy daan boole ak wàññi yi di ci yokk yu bari da koo dindi nga xam ne boo ko joxee kaamil alquran bind ci sa tur sax ne man diw maa ko bind téere bi àgg na wax sàngam mooy def naan la xeet ko ba mu set alquran kenn du ko booleeg dara bañ ko ba ne suñu borom nim ma firile alif laam miim alif gi mooy awrastukal kitaaba laam gi mu firil ma ko laqantukal kitaaba miim gi mu firil ma ko mallaktukal kitaaba doon loo naa la alquran muy sa alal sanaa la alquran moom loo naa la alquran fonkoon naa alquran kon kuy taxawu alquran mu ngi mel ne moom ngay dimbali kon yaakaar naa ne muriti ñoom war nañoo yomba woo yee ci alquran yam la nañ ci yomba woo itam alquran nag ka annaha alxawdu tabyadu alwujuhu bihi min alusaati wa qad jaauhu kalxumami wa kasiraati wa kalmisaani macdilatan falqist min xayriha fi nnaasi lam yaqumi yéen sëñ bi way wu gudd mu way mu digga alquran boo seetee jës bu kitaabu rabbil kitaab bi nas dalikal kitaab bihi asimtu bil itaab ba ci xasida yi mu way yëpp yu am solo mujj gi yëpp yu gën a yu gudd yi ci yëpp alquran la ci mujj tagg wax na alquran wa xalilun wa xabib lii moo xam ne li am tabib bihi yuhibbuni labib yëpp ba xëy laqal kon bu fekkente ne doomu aadama jaay na boppam alquran maanaam may na boppam alquran liggéeyul dara dul alquran te laajul dara borom def barke ca la muy woote di ko jàngale ba nit ñi di jóge ñuy jóge Mali ñuy jóge Mauritanie ñuy jóge Banjul ñuy jóge fu nekk 2 junni mat nañoo dimbali duñ leen seetaanee bu ëllëg duñ na laajee ëllëg duñ amul ay kon yaakaar naa lu waay mën a def kuy joxe addiyee alquran war nga koo joxe addiyee ndax Sëñ Tuubaa dafa daan jox alquran addiya kon nag yaakaar ne war nañ koo roy kon nag ku dimbali kuy jàng waxuma la lépp njëriñ li ñuy wax ci ku dimbali kuy jàng innal malaa'ikata la tada'u ajnihataha li taalibil ilmi ridan bimaa yasna'u ila axiri ak kii yu bëri kon daara jooju bu xamee ne doo ngay fa nekk ñu ngi xiif ñu ngi sonn ku fab sa dërëm wala sa 15 yónnee ko ca yàlla gis na ko nga def ko rek ngir jëmmi yàlla bu ëllëgee alquran dana ko seede xam ngeen ne alquran yow man xiyam dana waaj mu rafet mook ahlul quran yi maanaam ñi nga xam ne niti alquran la ñu woon ñu àndandoo bu ñu ne tëll ca panguwaay ba ñëpp dañuy wëlbati ku di leen xool ndax yéeme ak rafet keroogee nag dimbali woon alquran daañu la ñee moo wax leen ko nag ngir yàlla jëmm yàlla ak alquran rek suñ si waaye def sa bopp nga ko defal